boobu la ma ci dal man faaw ma nettali leen lu neex du yomb te nag gars yi di ngeen xam ne inshallah bii dina wuute yeneen ñu teeru ma ni ñuy teeroo buur dalal ma cuuraay nga la gisee son bi Non, son bon, c'est trop joli, j'adore. Franchement, c'est un son de ouf. ba mu desee lu dul ñibbi ma ànd ak xale bi mu ma gunge ba ma demee ci mbedd mi ne xaaral ma tàggatoog moom jox ko benn kale gestu yem ci ami rakuli lii sama beneen geel man culle naa ndax ami dina ma yoole yoole mbaa du ma yoole yoole ci fu ma jëm kii dina ma yoole yoole mbaa doo ma yoole yoole may xalaat ndax doo ma yoole yoole xale bi dina ma yoole yoole xam naa ni dina ma yoole yoole jamono ji lu mel naan maa ngi sangu teewul samay tànk di feeñ du nettali sax waaye lu mu yëg mu siiw nee na mur yi sax ñoom dañuy wax téléphone yi ñoo fi dàq yoole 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 mbaa doo ma yoole yoole xale bi dina ma yoole yoole ci fu ma jëm kii dina ma yoole yoole wuy fu ma jëm kii dina ma yoole yoole saa yu fa yombee kese bi jafe yi ndax xam naa su yàggee di nga war fee ndax xam naa inshallah album bi moom cey lii moom dinañ vidéo morceau yépp bu soobee yàlla comme ni ñu defee Chéri Coco ak yeneen morceau yi nga xamante ne ñooy ñëw bon ci gàttal daal mën naa ne dinañ kontaan lool et que bu vidéo bi génnee dinañ xam ne moom moo liggéey na ci côté musique waaye côté visuel aussi ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax te nag nigérians yi sunu ay nawle lañ américains yi sunu ay nawle lañ ak àdduna yëpp képp koo xamante ne yaa ngi def musique mën naa ne sunu ay nawle kon war nañu bàyyi xel ci côté boobu ndax am na solo.